magie, molendi may koru bidew. Il faut que tu sa femme est venue. Ça va être mon erreur. Tu es venu à la maison. Tu es venu à la maison. Tu es venu à la maison. Tu Mas n'est pas là. Mas. Lal bi nga akki mo melne dañ la ko abal pour lan yayi sa mer mo neexul ba ci lan nano jog yayi dem len deug yayi yow mas do jog forcé mas lo xamné atu yalla sa conférence mam mas li ngay touti yow yaay kilifa keur gi waxuma la keur gi sax mais famille bi yow yaay kilifa gi yayi yayi may ñew dit leen may ñew bu mu yag de bu lay bo jog legi mas yax bu reuy nga bok. Comment ça va? Je suis là. Ñu ngi sa gannaaw ding ma dimbali sa bop
ndax ku sañon di woné sa jëkkeur ki do ko woné ni mu melni jeexna appelo lan lay def rek ñu melni xolal deug bal bi def na ni té melni yeguñu ci lène fofu tañ ya ma gëna xam yow na ni té nga ay ay buna bo def def lo bam deug né mu passé jom nga ha ay ay kon na lor ko nesnesi sen safal magie si tiafka bi ngeen ko meussa xame ak mbubam bu bes yaay fama ma ngi len di geureum di len sante sen taxaway nak gis nako ma sha Allah way nak xol na ba xol sama relation man ak mas mënatul continuer waxna deug wa téré muté nak bayil mu gis mënul bolé domam ci bolé ci yow ponkal mi di len lijeenti mënta né yaay mas luma ko wax duko def sonu na nak dama bëgg dem noppalé juk sama kër yaay bi dé deguma la nga ni yaama gëna dégg hé ki lak lo français lak lo anglais olof bi nga namp la lak gis nga ma mënon mënatuma koku xéer sa jabar ko waxul may ko noppalu ji yo famé yo so nekku ci yow do libéré ci yow nekku ci la de nga walima la oui ma ñun doyna sédé waaw man doyna sédé fama doyna sédé yow kay lajël bidéw lan nga def bidé luma def bidéw lan motax mas suma la gënalé yéré do ko sol ben yo bari yéré motax ngay wax ni mas lepp lo bëgg suba ba ngon dama la koy defal té muy deug it kon lan motax man suma bëggé dara do mako defal deug ya foko tek légui lo bëgg yow nga déggal ma comme ni ma la déggalé suma la gënalé yéré nang koy sol ben suñu amé xew suñuy dem na nga and ak ñun ña suñuy ñibbi ci tamit nga and ak ñun ñett ngo sétal bu dé mën nga ko nga né ko waw dina ko mën d'accord ñett condition légui won man dina ko mën légui laj ko ndax won na c'est sûr oui c'est sûr kay jeexna bal ko bal nala fit be de nga tantong la gamone ne bal nga ko bidew sa xal ko fit be ci ndong li ndaysan ya e de wéke bidew de sa bidew bi de do ko jëndex ken ak lu meñ newul gamene yow contanal firi magie mo len don may ko ru bidew